auzu billahi mina sheytaani rajim jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass mbokk yeeg xarit yi yéen ñu ñuy teewlu suñu chaîne bi di Barhamiennes ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla di ko sàkku si yéen di leen ndokkeel bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci teewlu bu nga xamante ne yéen a ngi teewlu suñuy programme di wax ne yéen a ngi fii si seen jotaayu koor ñu ngi siy ànd ak Zeyda Fatima Barhamiennes maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay Zeyda Awa di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali saay su nekk yéen a ngi fii seen Barhamiennes TV si émission jotaayu koor ñu ci ànd ak suñu gan yi di leen dalal suñu gan yu màgg yi di Baye Dame ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax ni marhaban bikum dalal sa plateau ak ñi mu àndal. Baye Magay ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax ak Zeyda Ami di leen wax ni marhaban bikum fii seen plateau. macha allah Baye Dame ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare di la ndokkel di am mbégte ak kontaante ci dalal bu nga xamante ne dalal nañ la ko fii ci jotaayu koor di wax rek nga nuyoo ñu lay seetaan. waaw a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammad alayhi salaamullah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jaaraama Mawlaaya Cheikh Ibrahim Fall sunu bunt ci moom ñu am kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal fii di plateau bu yàññ bi ak sunu Zeyda yu yàññ yi nga xamante ne ñu ngi am mbégte bu baax teew fi di ziar mbokku téléspectateur yëpp yu Barhamiennes TV alhamdulilah di kontaan bu baax ci jotaayu koor bi di wax ne nañ ko tijjee bisimilahi rahmaani rahim te àggale kook alhamdulilah. macha allah jërëjëf nuyoo bi am na solo Zeyda Fatima ma bàyyi la nga nuyu gan yu nga xamante ne ñoom la Baye Dame àndal. waa duñ def saay su nekk rek di wax ni kon ginnaaw bañ leen dalale di wax ni kon nuñ koy ubbee ci jotaay saay su nekk comme li ñuy dalalee fa yiwi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لك ومن دكتور دم برمدينة سانغلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 أطيب ليلى ويا فيك تجلتي أتحسب خيرا وخيرك ليستي برama فبعد الفناء في الله كن كيفما تشاء علمك لا جالو علمك لا يسر منك فلم يخر إلا الله لا سيخا خيره وما سما موصوله وما سما بائنه صفاء ولا ماء ولطف ولا قوان ونور ولا نار وروح بلا جسم منك تجلى لي المحبوب حقا وقال لي باي حبيب رام عبد ذاتي خدوخ للقدرة منك إذا نحن من بسينة نظرة سواء علينا ما نموت ولا نحيا يوتو لوجت yanu li nga attan toppandoo sa maas ku amul sëriñ lab ci wayloon Seydi Barhama la ilaha illallah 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 lawalo modi yàlla laqiro modi yonen zairo modi Seexu Tijaan batin bi Barhama Ñas jomina ma waaru ma jomi ci Seexu Tijaani dundam ba lépp di kéemaan Seydi Barhama mbaayu aadi bilay kula romb Seexu Tijaan kulu sërif tey sama mooy Seydi Barhama xamee ka nga xamoon ku legeteeti ne ko yaay njool ku doon laajte faale ngoy ngi Seydi Barhama macha allah Baye Dame macha allah Zeyda Awa daanaka jotaay bi neex na ba noppi macha allah ubbi bi jaar na yoon ñu ngi am mbégte kontaante bu baax a baax di leen fàttali toujours ñoo ngi fii ci Barhamiennes TV ci seen émission jotaayu koor donc duñu def lu dul entamer suñuy question ci Baye Dame comme que dañ ne émission bi tey jotaayu koor la dañ lay laaj sa lan mooy maanaamu koor waaw alhamdulilah ci question bu am solo la rawatina ci pays bi ñu ko laajtee di xadaratul Ibrahima waaw koor moom dafa nekk weer boo xamante ne weer bu sell la bi nga xamante ne ñëpp dégg nañ li yàlla wax ni moom moo koy fayal bopp nga xamante ne weer la boo xamante ne yàlla daf ko xaaj ci ñett fukki fan benn bi moo xamante nga xam moom mooy yërmande lay firi benn bi nga xamante ne day ràmmu beneen bi nga xamante ne texe la ci ni ko nit ñi di yaatale waaye weer la boo xamante ne dañ ciy sant yàlla bu baax ndaxte yàlla ngi ci dëxëñ ci biir weer bi benn guddi bu nga xamante ne moom la ñuy wax guddi laylatul xadri nga xamante ne guddi la bu gën junniy weer
waaw benn guddi la boo xamante ne moo gën junniy weer kon laylatul xadr rek tey jii mooy maanaa bi nga xamante ne moo sabab li yëpp kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax bi nga xamante ne ñu àndaat ak Mawlana Cheikh Ibrahim nga xamante ne loo gis zaahir am na baatin weer moom weeru koor bi moom baatin bi ñëpp xam nañ ko ndaxte weer la boo xamante ne ni lekk di dagan weer bi feeñee rek lekk ci bëccëg bi dootul dagan te loolu mooy li ñu yonent bi jàngal ni xarnu bu nekk yàlla dina yónni koo xamante ne moom mooy fardul jaamiwu bis bu ñëwee tey jii ak koo mënti jàpp foo mënti far bu weer boobu fenkee rek maam jàpp feneen dootul dagan lu dul ñëw ci moom maam lu lekk di dagan lu dem feneen di dagan maam xam bi yàlla da koy tëj jaarale ko ci buntu boobu te nga xamante ne ñu ngi ci dëxëñ laylatul xadr bi nga xamante ne mu ngi ci biir nga xamante ne mbokk xaarif yëpp xam nañ sant yàlla la bi nga xamante ne ñun bàyyi jox nañu weer boobu ñu am ko ba noppi kon ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla ndaxte ci jaamu yàlla bi weer bi dafa nekk weer boo xamante ne bàyyi daf ñu jàngal ci aqatu Muhammadiya te nit mënul jot ci yàlla lu dul da nga jaar ci aqatu Muhammadiya te mooy topp digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii dafa bokk ci li nga xamante ne ponk la ci ponk islam kon yal na yàlla may ñu kattan boo xamante ne dinañ ko ci def te lépp luñ ko def rek yàlla nangul ñu ko ci barke Cheikh Tidiane. amiin macha allah Baye Dame di wax ne bu fekkee Zeyda Awa am na lim ci yokk ci question yi. macha allah Baye Dame ñu ngi lay ndokkeel bu baax. ci tontu bi di gërëm bu baax man question bu ma ci kii rek dolli. moo di nga gis ne jamono ji nii suñu mbokk jigéen ñi surtout weeru koor bu jotee rek da ngay gis ne dañuy sellal lu nekk dañuy sellal mu sol yére olof mais bu xasee jeex rek jeex na léegi yow lan moo si sa gis. waaw xëy na jaamu yàlla moom yàlla li mu tere ci weeru koor peut-être daf ko tere ci yeneen weer yëpp maanaam tey ji sellal moom dafa nekk li nga xamante ne nekku rek ci weeru koor waaye tamit alhamdulilah bu fekkee am na ñoo xamante ne bu weer bu jotee ñëwee rek ñu delluwaat seen xel ci yàlla xëy na dit baax na ndaxte bu yàggee dinañ dem ba dinañ koy def 2 mois ci at bi dinañ def ba dinañ mujjal di matal at bi yëpp di ko sellal waaye daal loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel yàlla nekkul loo xamante ne ci weeru koor rek lay ñëw yàllaa ngi fi bu fi koor ñëwee bu koor fi la ko fekk te buy dem fi la koy bàyyi kon bu ñu xamee ne kooku lu sax la te lu nekk la dinañ bàyyi ci xel xam ne moom jaamu bi nekkul jaam boo xamante ne dañ koy kale ci ay weer bi wala weer bee te xam ne dee day bette te looy bañ dee fekk la ci rek waaw bul ko def lan nga yaakaar ni moo waral loolu waaw c'est que jamono dafay jaxasoo waaw yonent bi dafa waxoon mu ne diine bi dafay juddu ci tumuranke mu ne su màggee dafay xumb lool mu ne waaye mbujjanteel ba day delluwaat ci tumuranke mbujjanteelu tumuranke bi nag day fekk jullit dañ fiy bëri loolu ci ay tur mais maanaa bi ak maqaama bi dafay faible trop moo tax yonent bi ne mbujjanteel jamono di ngeen gis ni maam jàkka yi dina bëri fees dell waaye ku gëm yàlla du ci nekk da ciy néew te loolu moom mooy pas-pas yi moom moo wàññeeku loolu nag la bàyyi waxoon ne aw jëddani xaqandi jabril kasri wakilu siri moom dafa ñëw ngir jeng damm yooyu léegi nag bàyyi xam yàlla rek moom moo mën a saafara tey jii ci xat-xat yi ñu nekkee ak li nga xamante ne ko ci nekk moo tax it dafay xaw a doy waar tuuti waaye boo xoolee ci actualité rek di nga xamante ne jamono bi ñu toll tamit yonent bi signalé woon na ko nii la te ay signalement la yoo xamante ne li ñuy wax ne axirul zaman moom ci lañ nekk moo tax dangay gis ni nit ñi dinañ gëm mais duñ dëggu waaw dinañ gëm trop dinañ gëm wax boo waxee bàyyi boo waxee yàlla boo waxee kii dinañ ko gëm dinañ kii di nga xam ne ñii gëm nañ li ñuy wax ni mais duñu am al imaani billaahi li nga xamante ne moom mooy am gëm yàlla bu haqiqatan li nga xamante ne moo war a nekk te loolu nag yaakaar naa nit du ko am lu dul sellal ak jokk ci ku war a jokk ki nga war a jokk te moom mooy ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye Dame ñu gis ni comme fi nga daanelee falay tàmbale ci ñoo xam ne gis nañ ni tey ci ñi nga xam ni jokk nañ ci Mawlana Cheikh Ibrahim war nañoo tey sart bu fi
Cheikh Ibrahim jaar na ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli haal ñëpp xam nañ ko mais ba tey taalibe yi tënkuwuñu ci gis nañ tey faydu bi jaar na jaxasoo boo xam ni tey buñ la nee kii xam na yàlla doo ko gëm muy ci weerum koor muy ci lépp daanaka ay tant d'exemple yoo xam ni gis naa ko man gis naa ay taalibe yi bàyyi yoo xam ni wooruñu wala tey bu ñu wooree suba duñu woor te du ngànt du dara donc buñ nee ñii dañoo xam yàlla rek que ni dañoo war a woor man gisuma loolu pour man ñoom en tant que musulman un bon musulman bu surtout weeru koor bokk ci ponctu islam yi c'est forcément ñoom dañoo war a woor mais da ngay dégg ñii naan xaal bi tey moo ma yóbbee lii suba xaal bi ma yóbbee lee tey ñu julli suba duñ julli loolu noo ko gisee en tant que ñun jeunesse bi nekk ci faydu bi yow tey noo ko jàngatee. waaw xam nga tey ñun ñëpp dañuy jàpp benn affaire dañu jël koo gis rek ñu tuddee ko aarif te ñëpp duñu aarif si voilà léegi dafa nekk loo xamante ne pays baay bi nag dafa nekk pays boo xamante ne dafay naqaree organiser parce que tarixa tijaan ponk islam am na diine l'islam am na ponk dañu naan lii mooy charte yi nga jëm si tarixa tijaan ñu ne la am na ponk ne la lii la mais boo ñëwee ci faydu bi lan la ponk faydu yëg la moom mooy nga am yëg ci yàlla léegi yëg ci yàlla nag dafay jafe pour nga juger ci nit tey jii nit mun na nekk ci loo xamante ne nga jàpp caaxaan la fekk dëgg la nit mun na nekk ci loo xam ne nga jàpp dëgg la fekk caaxaan la waaye Baye moom wax nañu lan mooy aarif nit ki ku woote woo aarif Baye nee na aarif ci man mooy ki jeex ci pays bi jëmmi yàlla ji benn yoon dellu jeex ci melo yi ñaar wala ñetti yoon delluwaat lap ci tur bi léegi loolu nag bu ko nit defee mu ne ki gën a mat ci nit ñi mooy ki nga xamante ne dafay doxee ñaari maqaama yi zahir ak baatin waaw da ngay amee baatin axixa bu leer ak yëg-yëg bu koy nga koy kiyee ba pare nga ragal yàlla ci melom bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqatu Muhammad yi boo ko defee rek di nga xamante ne yàlla mayewul dara yàlla amul dara yàlla li mu amul yëpp jox na ko yonent bi ba mu des jëmmam ji boo demee ba fannaaw di nga xamante ne pay yàlla ba dara nekk fa lu dul jëmmi yàlla ji dara léegi nag maqaamu boo mënti am rek loolu yonent bi moo koy joxe te yonent bi dafa teg ay charte yi nga xamante ne maam doo jot ci moom mukk lu dul da ngaa respecté li mu indi moom muy sariyatu bi ak sunna bi nga xamante ne moom la ko yàlla jox nga xamante ne kon képp kuy woote woo enrif rek xëy na nag ñëpp duñu enrif dañ koy waxee àgg ci yàlla ak xam yàlla du benn ku xam yàlla sañ ta wax loolu ku xam yàlla sañ ta wax ni man de xaal bi moom moo kii moom moo tax man kiiwuma waaye nii waaye nag ku xam yàlla dëgg di nga xam ne parce que Laxdari yu boo koy jàng première li mu ci njëkk a jàng mooy lu waay xameewul yàlla ci lay moyee yàlla nit ki loo gis respecté wu ko koo gis bu respecté wul julli xameegul yàlla ci julli koo gis mënul respecté koor rek xameegul yàlla ci koor koo gis respecté wu leneen rek xamagul yàlla ci loolu waaye lu waay xamee yàlla rek da ngay ragalul yàlla ci loolu ndaxte yàlla ku ko xam di nga ko ragal waaw te loolu la ñu bàyyi jàngal macha allah di la wax ne rek sama question bu mujj bi man ma jox Seyda Awa ndax koor démb ak tey am na différence seen différence pour man amul différence parce que waa yeneen bi sart yi ci tegoon ba léegi dara changé wu ci kon amul benn différence je pense parce que léegi sax peut-être bu njëkk ba ci ñun la xaw a gën a yombee ndaxte tey ñu ngi suñuy clim ñu ngi toog ci ay yu féex yoo xamante ne peut-être bu njëkk ba am na ñoo xamante ne da ngay woor nekk ci ay 50 degré 48 degré comme yooyu tàngoor bi ba pare doo sañ a bañ a woor kon noflaay am na waaye nag loolu yëpp nag ñaan yàlla bu nangu la waaw ñaan yàlla tayam bu nekk rek dafay gàcceel démb waaw moo tax boo bëggee atte mbir yi da ngay gis ne mbir yàlla lu tayam bu nekk rek day gàcceel démb wàllu yàlla tey day gàcceel bu démb ndaxte wàllu yàlla bu tey bi moo ëpp doole moo ëpp maqaama moo ëpp sañ-sañ ci yàlla waaye xëy na couleur yi du bokk démb ak tey waaw souvent xool ko ci élève CM2 yu démb yi rek ak élève CM2 tey bu njëkk boo gisee ku yemoon CM2 nii day làkk français normal day mën kii lépp waaye tey da ngay gis ku dem ba 3e secondaire mënul di wax sax français bu jub macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax Jeyda Fatima ci question yi di ndokkeel Baye Dame ci tontu bu leer bi macha allah ñun question buñ ci taftal rek moo di lan ngay wax ñu nga xamante ne sama zaar gi nga xamante ne dañoo yenn maakaam rek ne duñu woor
ndaxte fii lañ ko te boo xoolee ba si biir teguñu ko fenn lu dul ragal xiif ragal koor te ñi doon taalibe Baay war a nekk exemple bu rafet nga xamante ni parce que Baay fu mu demaan dañ koy naw ndax topp yonentu topp Cheikh Tidiane surtout sariya da doon demee ñaari kii mooy sariya ak xaqiqa léegi lan ngay wax mbokku taalibe yu nga xamante ne sama genre gi njëkkee ko si man dañuy toog ne duñu wóor wala duñu jullit te teguñu ko fenn ñun xanaa ñaanal leen yàlla rek wala ñun ñëpp ñu ñaan yàlla na Cheikh Tidiane bàyyi ba ñuy neloo rek mu ñëw def suñu xol yi wagar ak dëggu sit ko waaw parce que nit ki damay dégg ci suñu benn maam lu ñuy wax maam Ousseynou Diop mu ne taalibe du chaque jour sax lay nekk taalibe maam nit matul gis nga ni ngay gisee sax ñu ne da ngay rañaan ci jóge asamaanu benn anaf sa amarati bi son yi anaf sa kamala gis nga ci nafsu bu bon bi ba ci nafsu bu mat bi diggante nit ki bu xamee yàlla après day dox ci diggante ñaar yooyu dem beeg dikki bi yenn saay bakkan bi dikkal ko yenn saay bakkan bi dikkal ko waaye ak lu mu ci mënti doon rek ak nu mu yées yàlla buñ ci sax yàlla doon xaal boo xamante ne rek ci la ñuy kii waaye tey ji woor ku lu ma ko waxee léegi képp ku xam yàlla ne aarif nga ku seyru ci koor di nga xamante ne war ngaa oor ndaxte boo seyroo ci koor rek di nga xamante ne Baay Ñas mooy jëmi weeru koor waaw te ci biiram lañ dëxëñ laylatul xadr waaw ci biiram te bàyyi faydu bi lu muy am solo lépp la ci biir faydu bi di laylatul xadr boobu noonu moom moo ci am solo moo ci ëpp solo te ndax loolu moom mooy objectif bi ñun ñëwuñu ci Baay rek pour nii waaye dañoo ñëw jëriñu ngir jëriñe ji ku bëgg ñëw pour jëriñe nag war ngaa am neneen noo doxalee kon noonu nañ ñu ñëpp rek loolu ñëpp la nañ ñaan yàlla gën ñu may wagar waaw ñu xam ne gën a bëgg yàlla daal parce que yàlla moom waaw mi ngi noonu nañ ko gën a bëgg rek te bàyyi ci xel xam ne nii waaw mbir góorgóorlu la rek macha allah jërëjëf si tontu bi am na solo ma bàyyi Zeyda Fatima macha allah mun nga ñëw fàttali ngëneelu weeru koor ngëneelu weeru koor waaw ngëneelu weeru koor nee nañ bakkan bi ko yàlla bindee ne ko yaay kan man maay kan def na ko yaay yow man maay man yàlla di ko mbugal yaay kan mu ne ko yaay yow man maay man mu koy mbugal di ko mbugal mais bu mu ko tegee ci moom koor xiifal ko bi mu ko waxee yaay kan def na ko yow yaay yàlla bu màgg bi man maay sa jàmm xeebu bi kon koor dafay delloowaat nit ki ci yàlla waaw koor dafay delloowaat nit parce que nit ki su ooree rek maam bëri na loo xamante ne tey jii yonent bi sax dafa jaax mu ne bu la seytaane duggee wala yenn kiiwu caaxaani xaw a tiisal yow tuuti rek mu ne demal nga ko woor ndaxte nit ki xiif àndut ak yenn yi waaw kon koor dafa nekk weer boo xamante ne weer bu bëri barke la weer bu bëri ay mbóot la waaw weer bu bëri ay mbóot la bu nga xamante ne mu ngi noonu yaakaar naa ku ko xam rek da nga koy yàqamti waaw te xam naa ku dem ba weeru koor ñëw nii lépp loo ci mën weeru promotion la lépp loo ci mën rek war nga ko doubler nga gën a góorgóorlu si jaamu yàlla yi ci naafile yi ci wird salaatul faatihi waaw loolu yaakaar naa ngëneel la ci weeru koor macha allah balaa ñuy entamer yeneen question yi xam naa dañ ñuy yóbbu tuuti zikr rek ñu bégal mbokk taalibe yi ñuy seetaan Allah ya Allah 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 Allah ya Bayo Allah ya Allah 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 Allah ya
wér maam Ibra Faal jaarama fu timis jotee ma xooli baay Allah ya Allah Allahu ya Allah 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 ya Allah Allahu ya Allah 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 ya Allah sant Yàlla war na jaam waaye mbëggeel barama bëgg naa la dootul den maam Ibra Faal jaarama Allahu ya Allah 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 ya Allah Allahu ya Allah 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 ya Allah ñun bëgg nañ la ngir Yàlla Maam Ibra Faal jaarama topp nañ la dootuñ daw Maam Ibra Faal jaarama ñun wóolu nañ la ngir Yàlla Maam Ibra Faal jaarama topp nañ la ngir Yàlla Maam Ibra Faal jaarama maama alal du tax ñu daw Maam Ibra Faal jaarama xama taxul ñu daw Maam Ibra Faal jaarama baay Allah ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allahu ya Allah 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 ya Allah Allahu ya Allah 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 ya Allah sama góor gi laay ndamoo njool mu baay Seydi Muktar wakirlu naa ci yow ndax ma naan ci géej gi le wóor Yallahu ya Rasul Ahmadu Seexu Tijaan Barxaama Abdoulaye Baay Muktar leer gu bergi bismillahi ma way imaami Seydi Muktar masala nuurihi nuurulahi leer gu bergi rijaalu xaybu yi Muhammad moom du seen baay Yàlla ko wax billaay Baay Muktar moo junjum gi lam-lam jeeru neexuta ràññee moom ca naawinam xoolal ma waayu paa leeram gi nam ñu dikkee nii Allah ya Allah Allah ya Allah la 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 Allahu ya Allah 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 ya Allah baram yéen ñu woo ci baay Allah ya Allah ku ñu woo ci baay ñu wési la Allah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمقتدي أخذ الأصول سيدي حبيبنا المبدلي macha allah Baye Dame dañ lay remercier di wax ni kontaan nañ trop ci zikr bi di fi nga mujjee rek laay tàmbali ci sama question bi nga tudd ku am solo ku màgg ci pays bi muy Baye Moukhtar Ka di la laaj rek luy sa jaar-jaar si faydu ak li la liyeeg Baye Moukhtar Ka. alhamdulilah Baye Dame dafa nekk koo xamante ne dafa jóge fële Mbàkke Bawol comme niñ koy waxee. bi ma nekkee Mbàkke Bawol yàlla daf ma nekk ci famille boo xamante ne waaw presque man kese maa ci nekk taalibe Cheikh Ibrahim. waaw ni yàlla di def rek. ak ku si nekk rek ak kam la booleel. yàlla def bi may ñëw un jour ma ñëw fii bi ma ñëwee fekk samay xarit yu ma doon àndal ñu ci bëri tarbiya benn jour maa ngi dem ndeysaan buntu Pikine dem benn concert bu ñu amoon foofu ma retourné bi may retourné daje koo xam ne ñoo daan ànd
ma koy nuyu en passage di Baye Ousmane Ndiaye. ma taseeg moom ay 5 heures du matin mu ngi jóge gàmmu di wird mi ngi wirtu ba boo ko xoolee xam ne kii wird na. boobu duggagoo ci fayda. déedéet ma xool ko mais ma xoolee rek damaa def comparaison ma xam ne kii ak kii ma doon àndal ak man tey jii am na différence. jour boobu damaa àgg nelawuma damaa àgg rek ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma tarbiya ji. noonu ci la ma ne xaaral nii fa laa ko nekk teg ko pression bi ne ko foog ñu dem. si la ma demee moom ma booleeg ak sama buntu muy Zeyda Yanday Maguette. ñu ngi koy nuyu waaw nga xamante ne man moom moo ma tarbiya. waaw man moom waaw tey lépp lu ma am ci faydu rek ci moom la. nga gis ni ñooy sama buntu Yanday Maguette. bu Baye Muktar. Baye Muktar bu maam Ibra Fall. maam Ibra Fall mu Baye Niass. ñooy sama sinsi la. ci kii faydu bi nag xam yàlla moo ma ci dugal. parce que ñoom daan naa gis avant li ma leen nettali ni daan nañ toog ñuy wax bu ñu waxee ma ne leen loolu amul ay gis yàlla. c'était quand ban année la woon. c'était en 2005. 2005 waaw 2005 la tarbiya. ñuy wax ay affaire xam yàlla ak yooyu. mais bu ñuy wax dañuy wax boo xamante ne day bees si man. day nekk wax boo xam même su ma ñibbee day des si man. ci laa ki nga xam ne ñii li ñuy wax dëgg la. après xamoon naa leen bu njëkk gisaat seen comportement ma xam ne ñii ci liñ nekk nii lii lu gën la. ci laa ñëw daal di sóobu yàlla def ñu ñëw àndandoo ñëpp sóobu dem nañ ba buñ sóoboo ba àgg ci yàlla. dem ba yàlla may ñu sax ba ci mbàkke biñ nekkoon. ñu dem ba foofu lalaat fa mbalaan wasifa. ba gàmm sax bu jotee da ngay gis ne dina am ay kuréel yuy jóge foofu di ñëw di gàmm si. loolu moom mooy sama dugg ci faydu c'était en 2005. yàlla boole ma ak Yanday Maguette. waaw Yanday Maguette comme ni ma ko waxee Baye Muktar. nga xamante ne moom kenn la. ci waa Kër Mayra Fall kenn la ci faydu bi kenn la ci tarixa bi. nga xamante ne ñun kontaan ak sant yàlla bu nga xamante ne moom la ñuy sant bi ñu yàlla boolee. ñu jafandu ci moom. waaw kon loolu. macha allah macha allah. dafa mel jërëjëf. man sama question moo di ñu gis ne Baye Dame mu ngi zikar mais ci beneen anam. faydu saane bi. ñu gis ne boo xoolee Baye Dame zikaram bi bëri dafay ànd ak faydu saane. ñu bëggoon xam. faydu saane. voilà waaw Baye Dame man. comme niñ koy waxee. dama ñëw tarbiya. bi ma tarbiya yàlla xiir ñu si tamit ñuy sikarantu. ñuy sikarantu. ndaxte ma bëgg sikar nag di sikarantoog yooyu yëpp mais yàlla daf ma nattoon mënuma imiter ay sikarkat yi fi nekkoon. comme nu ma ñëwee mënuma imiter léegi yàlla daf maa mës a xiir nag ci bind. damay toog damay bind loolu avant ma tarbiya sax damay bëgg di bindantu ba noonu si la tarbiya ba ma tabe jàng sikar di jàng sikar noonu ba ñu commencé nag kër Yanday Maguette ku fa ñu yàgg dem xam ne yaay moo daan sikar mooy sikar ñun ñuy aw ba benn bés nag saa yu sikaree day ñëw bu paree na ma sikaral may sikarantu noonu ba ñu commencé di dem ci daayira yi di dem ci daayira yi noonu ba yàlla def ñu commencé ñeme micro un jour ñu toog biñ toogee di attaaye benn dimanche ñu ne nañ teg ay zikar léegi biñ tegee zikar yi ñu teg benn zikaru sunu mbokk Baye Fall la bu tuddoon Lamp. ñu teg zikar bi leer ñu pare ñu ne nañ leen teg daare bu ñu tegoon démb bu ñu doon def dem ñu teg ko mais affaire bi leerul niñ ko enregistré kiiwul mu ne lii pourquoi ñun nag ñu war a mën a dem jéem a xool nu ñuy defaree zikar yi di ko enregistré muy leer ci loolu nag moo ma dugal ci nag ñu ne dañuy def carrière boo xamante ne musique spirituelle tey jii faydu bi dafa yaatu ku ci mel ne sama yaay Zeyda Aïda gis nga mu ngi ciy def yu am solo ci wàllam ku ci mel ne ñeneen ak ñeneen ku si nekk rek am na ci côté bookee waaye Baye dafa ne mbaal muy jàpp benn qualité wu jën borom mënta mbaal waaw te mbaalu Baye bi jën yu bëri ci ne waaw jën yu bëri nag façon xaal bu nekk la façon melo bu nekk la ndax buñ fàtte ni yàlla mooy borom tur yi ak melo yi yàlla turam bu nekk rek melo la tey jii nii loolu moo ñu dugal nag ñu ñëw opté na dañuy def lii nga xamante ne moom mooy ñu ngi ko tuddee ñun musique nga xamante ne zikar lay doon boo xamante dafay ànd ak ay instrument yàlla nag xiir ñu ci buñ ci duggee nag ñu ne duñ ko defantu ñuy dem laajte ji di dem ci studio yi di ko def
di jël suñuy moyens lu ñu mën ak lu ñu mënul di def parce que dañ ne bu ñu demee ba koy def lépp lu mu jaral musiciens yi nga xamante ne ñu ngi koy def ñun dinañu ko jaral ñuy dem ci studio yi yàlla tamit dugal ci loxom ci barke Mayra Fall nga xamante ne ñu ngi ciy dem yàlla def ci tawféex ba ñu génne nañ ci album bi génn nit ñu bëri ndeysaan di ko bégee dañ ma ci woo fu nekk yàlla def ba côté international sax ma ci am ay ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw duñu solliciter sax pour liggéey ci ak ñun ba ñu ngi ciy préparé nga gis mooy def nañ fi ay featuring ak yeneen ñoo xamante ne zakir yoo xamante ne nekkuñ sax Sénégal ak ñu ngi préparé yeneen yoo xamante ne ak ñeneen la yàlla duñu ci dimbali ñu ne daal ñun dañuy def lii musique boo xamante ne zikar boo xamante ne day doon musique spirituelle day ànd ak ay instrument dañ ciy tëgg ak yooyu noonu xëy na nag fii ñun Sénégal Faydu Sané lañ koy kiyee waaye man waaw bu leen neex ñu ne Faydu Sané waaye man musique spirituelle laay def ci biir Fayda waaw man musique spirituelle te boo xoolee Sénégal rek peut-être ñoo kii mais à part Sénégal boo génnee Sénégal ñu ci bëri loolu la ñuy def ñu ci bëri boo demee Nigéria boo demee dem nañ fi Mali récemment boo demee ñu ci bëri seen xaal boobu la ñuy kiwee bàyyi ñu nit yàlla xiir ñu ci ñu ne dañuy bëgg a opter def benn carrière ci loolu organiser ko ou créer groupe boo xamante ne bu structuré am manager am lépp di dem nag di def yàlla def ba nii ñu ngi ci def ay vidéo ñu ngi def ay album mu ngi génn ñu ngi préparé album ñu ngi def ay spectacle yoo xamante ne mu ngi noonu macha allah dañuy ñëwaat comme que émission bi jotaayu koor la du ñu def lu dul wàññeekuwaat man li may poser question saay su nekk mooy que ni durant bi ngeen ins bi comme ni nga ko waxee say kàddu yéen a ngi def ay album ay groupe ak kii nu ngeen ko dundee ak weeru koor gi ba xam dangeen ko dagg def marqué benn rupture ou bien mu ngi continuer ba tey ci weeru ñun moom si liñ nekk lañ mës a nekk mësuñ ci am benn rupture xanaa peut-être parfois dëkk bi moom mooy am benn genre nu muy tëddee nga xamante ne force da ngay dem àndee ci noonu te ñëpp xam nañ contexte bi ñu nekk muy contexte coronavirus bi moo xaw a ralentir lu bëri waaye ñun ci liñ nekk lañ nekk ba léegi ñu ngi ci affaire yi tey jii ñu ngi ci programme koor ke ak même bu dul koor ñu ngi ci nii buñ nekk ci programme ñu ngi ci studio yi ñu ngi ci répétition yi ñu ngi ci noonu daal lañ koy dundee voilà donc daggoo leen ko daal non dagguñ ko macha allah sama question bu mujj ñoo ngi ñuy signaler que ni heure bi jot na sama question bu mujj mooy Baye Dame pourquoi Baye Dame bu yaa nday Baye Dame bu yaa nday parce que seetaan naa say vidéo yëpp même ñu la xam sax Baye Dame bu yaa nday te aussi à part zikr ci looy yëngu à part zikr waaw Baye Dame bu yaay loolu tur la boo xamante ne peut-être man sax tuddeewu ma ko sama bopp parce que man kër yaa nday laa nekk di zikar léegi ñu ci bëri buñ bëggee xàmme da ngay dégg ñu ne Baye Dame bu kër yaay loolu moo indi buñ demee nag ba defar suñu premier album bi mu génnee ñu toog génn son yi ñu ne di def titre yi buñ defee titre yi ba pare ñu ne léegi album bi nan lay tudd ma jël album bi ne nañ ko tuddee Seyru ñu jëf bind Seyru après buñ paree nag ñu ne léegi ban tur la ñuy def ma ne suñu benn mbokk taal bi ak Baye Jàpp maa ngi koy nuyu daal di joxe tur boobu ne mais jarul sens tur biñ la xamee rek la ñuy def dañ def Baye Dame bu yaay léegi looloo indi nag Baye Dame bu yaay bi nga xam ne moom mooy sunu tur en tant que artiste bopp Zakir bi nga xamante ne moom la ñu kii moom mooy sunu turu groupe bi ñu tuddee que Awlaadi Zikr jël sunu turu daayira bi dagg ci commencement tur bi jël Zikr def ci moom mooy Awlaadi Zikr nga xamante ne moom mooy kii à part Zikr bi tamit aussi ñu ngi liggéey waaw man moom yàlla daf maa xiir ci damay zikar passion la ci man mais tamit dañuy liggéey man agent immobilier la chaque jour damay xëy damay liggéey souvent programme yi dañuy dem même bu ñu amee émission non tey jii dama jógee fu may liggéey laa jógee ñëw ci émission bi nii duñu yàqal dara daal duñu yàqal dara dinañ ko xool nuñ koy jéem a gérer parce que ñun ñuy liggéeyal tamit ñu am compréhension lañ ba nga xamante ne parfois dara bettuñu
parfois ñu am tukki bu ñu war a def ak yooyu yëpp mais bu ñu ñëw ñoom dañu comprendre te dañ ñoo sax accompagner ma leen di nuyu en passage muy le palais de l'immobilier nga xamante ne ñu ngi waajal benn spectacle bu ñuy def Sorano muy guddi festival Zikroullah nga xamante ne waroon na am depuis le 30 avril passé mais corona bee tax ren nag ñu jàpp ko le 25 décembre mooy Noël bi incha allah Sorano ñu ciy remercier fu may liggéey ñoom ñooy sponsor leader ndax ñoo jël lépp en charge fay ko ma leen di ziar bu baax sunu PDG di madame Ba di ko ñaanal yàlla gën ko yokk di ziare ñëpp di ziare Youssouf Benzeloun nga xamante ne xam nga zikr dafa metti waxuma wax sa zikr mais gis nga culture dafa metti ba nga xamante ne parfois booy seetaan mbër yi wala ngay seetaan ñenn ñi ñuy tag di maa ngi gërëm diw boo nekkul ci biir kii rek doo comprendre parce que dafa metti boo xamante ne lépp moyen la te boo nekkee ku ndaw ñàkk doole comme man dafay xaw a metti moo tax ñu ngi ciy gërëm ñi nga xamante ne wéetuñ ci benn yoon ñu ngi ñuy gunge ñu ngi épaulé di ñu soutenir financièrement ak moralement ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di ñaan yàlla gën leen a yokk ci barke Cheikh Tidiane macha allah ñu ngi lay remercier bu baax di ñëwaat ci yow nga joxe sa kàddu bu mujj dañuy bàyyi Zeyda Awa nga tàggatoo joxe sa kàddu bu mujj ñu ñëw ci macha allah Zeyda Fatima maa ngi lay gërëm bu baax ànd bi nga xamante ne àndoon lañu ko ci émission bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax macha allah ñu lay fay bu baax a baax suñu invité bi di Baye Dame Yaye ñu koy ndokkeel ak ñu mu àndal Baye Magay ak Zeyda Ami ñu ngi leen di ndokkeel di wax ne zikr ci neex na di ñaanal Baye Dame Yaye yal na yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin di wax ne kontaan nañ ci oyofte bi ak jot bi nga xamante ne may nga ñu ko ñëw fii ñu présenté nga waxtaanal ñu fii ci plateau bi di wax ne am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax alhamdulilah di la ñaanal yàlla wax di ñaanal tamit suñu sëriñ Baye Dame Baye Makhtar Ka ak yaa ngay mu Baye di wax ne dañ lay béggee bu baax a baax alhamdulilah am nañ mbégte ak kontaante di wax ne ñu ngi woon fii ci seen émission jotaayu koor di wax ne képp nga xamante ni yéen ñi teew suñu chaîne bi di Barhamiennes di wax ni ngeen abonné wu que ni yeneen émission dina ñëw incha allah di wax rek ne ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen incha allah macha allah duñu tëj sans di leen fàttali ni toujours yéen ngi seen plateau Barhamiennes TV si seen émission jotaayu koor waaye duñ avant ñuy tëj foog ñu gërëm ñu maquillé yaa ngi ni rafet bay bëgg a tëj muy Zahra mu Cheikh Abdou Ndaw ñu ngi koy remercier au passage moo ñu maquillé nii yàq suñu seydaay muy la maquilleuse de la Fayda lieu salon bi nag c'est Evista Makeup la salon bi tudd mu ngi trouvé si Dalal Jàmm son numéro c'est 77 010 60 26 ñu ngi koy nuyu au passage duñ def dara lu dul jox la kàddu gu mujj gi te tamit xanaa luñ tijjee zikr dinañ ko tëjee zikr nga tàggatoo ñu si surtout Fat wax ji leer na wala image yi leer na ki ñoom la ñu leen di gërëm bu baax merci beaucoup si fàttali alhamdulilah man duma def lu dul remercier bu baax waa Barhamiennes TV surtout parce que wax dëgg yàlla daan naa suivre chaîne bi dinaa gis activité yu ñuy def partager ci Facebook bi ci YouTube bi mais mu nekk lu am solo parce que lii nii bokk na ci li Baye wax na maratan uxra taraw naa ajaban tey ji kenn ku si nekk rek waaw war naa góorgóorlu innover sant Baye ci li ko xéwal gi ko Baye defal ci façon am te lii benn la ci ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen ñaanal yàlla di leen encourager di ñaan lii nii yàlla na yàlla gën ko yëkkati waaw yàlla def ko ay plateau yu bëri mu dem ba nekk télévision internationale ci barke Cheikh Tidiane ci barke Baye Barhama bi ngeen ko duppee kontaan nañ bu baax di gërëm PDG Seydina Omar waaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaw kay ñu ngi bëggee waa équipe technique bi yëpp waaw ñu ngi leen di ziar bu baax di kontaan nañ bu baax a baax ah xanaa kon mën nañu tëjee ko ak zikar
waaw ñu zikaraat fi maay rafal ndeysaan Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 wakirlu naa ci bàyyi ñant bu ca pey ba ngir ma doon géwalu maam Cheikh Ibrahima Fall bismillahi ma way ko ma fatiyatul kunuz bi buntab ngëneel bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall andi bi yàgg na mare mag biral ko sa Makka ba Faas tey ji Madina Baay sa waaje na fekk mu mat waay sunu maam ji mat na waay mooy waayu Barhama wasam su wadu haha dëgg du mësa doon neen fayub yàlla day wéy maam Ibrahima Fall li ma nekkee duwul bëgg a way haal baang may wëndee ku la xam maam dina la way maam Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah ala allah maam Ibra waayu baay la ilaha illallah allah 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 maam Ibra waayu baay allah la ilaha illallah maam Ibra waayu baay la ilaha illallah baay Allah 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 maam Ibra waayu baay Allah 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 baay illallah la ilaha maam Ibra waayu baay la ilaha illallah baay Allah Allah mbëggeel a jiitu cosaanu am ndeke yàlla njëkk bëgg maam Ibra Faalo la ilaha illallah billaay Allah Allah maam Ibra waayu baay la man arada minkum al imana billahi falyatawassal bi Cheikh Ibra Faalo la ilaha illallah Allah Allah maam Ibra waayu baay la moo ñu indil baay maam Ibra waayu baay la moo ñu indil baay maam Ibra waayu baay sant leen maam Ibra Faal maam Ibra waayu baay sant leen maam Ibra Faal maam Ibra waayu baay la moo ñu indil baay maam Ibra waayu baay maam Ibra Faal moo ñu indil baay maam Ibra waayu baay la mooy sauvetage bi maam Ibra waayu baay la mooy sauvetage bi ñaari yoon ndax moo ñu indil baay dellu wa dekkal ko si macha allah jërëjëf Baye Dame ak ñi mu àndal yëpp Baye Magay ak Zeyda Ami ñu ngi leen di am ci yéen mbégte kontante di leen wax ni nii lay demee saay su nekk fii si Barhamiennes TV si seen émission jotaayu koor di ci ànd ak suñu réalisateurs yi Serif ak waa équipe bi yëpp mais duñu tëj sans remercier ki fi jaar muy Zeyda Zahra bu Cheikh Abdou Ndaw moo xam ni bàyyi yitteem yëpp depuis ci suba nu ñu mel moom la sans remercier encore DG mi ñu teg ci plateau bi franchement lépp moom la lépp di wax ni ngeen ñaanalal ñu ko yàlla bu baax a baax mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox dig daje ci yeneen émission jotaayu koor di leen wax ni nii lay demee saay su nekk fii si Barhamiennes TV fii si Barhamiennes TV seen émission jotaayu koor asalaamaaleykum.